salaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi ñu ngi leen di ziyaara ñu ngi leen di ñaanal yàlla te ñu ngi sàkku ngeen ñaanal ñu yàlla. ñu ngi leen di ndokkeel ci weeru gàmm gi, ci bisu gàmm gi ñu jublu muy altine, di ñaan yàlla ci barke ki waral bis boobu di sayyidina Muhammad suñu sang, ki tax lépp ci mbooleem mbindeef yi. ñu ngi ci ñaan yàlla nangul ñu suñu dem, suñuy yëngu, suñuy jaamu yàlla, suñuy jëf. di ñaan yàlla ngir jëmmam mu jéggal ñu suñuy mbooleem rëcc-rëcc, suñuy mbooleem matadi, suñuy mbooleem néewal ak lépp loo xamante ne rek sàggan nañ ca. di ñaan yàlla defaree ci mbiri réew mi, mbiri àdduna bi, jubalee ci nit ñi, ibbee ci buntu wërsëg yi, fanqee ci lor yi bi jaay rasulullah. kon tey dañ dikk ak yéen ci benn faida bu am solo lool wax dëgg yàlla. képp koo xamante ne xëy na dangay nekk ci réewi nasaraan, moo xam réewi nit ku weex bu mu mën di doon, boo ko mënee am def ko, am na solo. du ñëpp nag ñoo ko war a takk, du ñëpp nag ñoo ko war a takk, waaye képp koo xamante ni sa mbir la, boo ko jëfandikoo di nga dis coppiku gu wér ci say mbir ci wàllu avancement, wàllu wërsëg, ak itam ña nga nekkal di ay nasaraan, déggal biñ lay déggal, jox bopp giñ lay jox bopp, jublu giñ lay jublu, ba mën a àgg sax ci nooteel ci ñoom. mu nekk faayida boo xamante ni def nañ ko, defati ko ci ay nit, am ci ay seede yoo xamante ne xëy na ëppoon na sax njort yi. loxo boobu ngeen di gis, bu fekkee ni bàyyi nga ko xel, da ngay gis ni loxo ndeyjoor la. nekk nag liggéey bu wér, ñu koy liggéeyal koo xamante ne xëy na yi ñu wax ci ginnaaw daf koy yitteel, te itam ginnaaw buñ ko xoolee mu nekk koo xamante ni xëy na war naa jëfandikoo mbiri jaaro, ndax mbiri jaaro du ñëpp ñoo ko war a jëfandikoo. déedéet, du ñëpp ñoo ko war a jëfandikoo. bëri na nag léegoo léeg du ni maa yor jaaro sàngam, jaaro sàngam, jaaro sàngam. jaaro yi bëri nañ, képp ku ci am te am ci ndigal, yaakaar naa ni xam nañ koy doxalee, loolu moom matuta wax. waaye tëgg sa téeméeri jaaro teg, daanaka marchandise nga teg rek di ko jaay, mbir yi du noonu. kon lii képp koo xamante ni daal yitteel na la, boo mënee xool ndax mën nga ko jëfandikoo ci wàllu istixaara, nga xool ko. boo mënoon nga xoollu, boo koy def nag ni ñu ko bindee nii kamatara, maanaam ni nga ko disee rek noonu nga koy reproduire. ci biir baaraam yi yaa ngi gis ni turu ruuxaani ñoo ci nekk, mu am
murabba bi am na bayti xaal fiñ bind xaajatu foofu mooy bayti xaal bi foofu ngay bind li nga soxla bu fekkee ni dafa am soxla bu précis boo am ci nekk gi nga nekk ci biir nasaraan yi bu fekkee ni amoo soxla bu précis tamit danga ciy bind rek loo xamante ni dafa dajal ci ñaan ci fajug aajo yombal ay mbir wala lu mën di doon daal di sa bëgg-bëgg fa nga koy def boo ko defee ba pare nga takk ko nga def ko jaaro waaye jaaro xaalis lay doon boo xamante ni xaalis piir lay doon am kër ñu bind xaatim gi ci nu mu gën a mën a ndawee ndax jaaro bi bañ a rëy parce que léeg-léeg da ngay gis jaaro yoo xamante ni daanaka mujj gi cat rek lay indil borom ndax ku ko gis dina ko tudd ndax rëyaay ak remarqué wu def ko jaaro bu yam def ko jaaro xaalis takk ko képp ku ko ci mënit ñu la koy tëggal nanga ko bind ñaari bind benn bi di bindu saafara benn bi di bindu jaaro mooy kayit bu ndaw bi nga dugal ci jaaro bi ci des nekk saafara bi tamit danga koy xooj bu tuuti ndax kon mën na sonal ki koy tëgg danga koy fayit lu ko jar mu fexe jël xaalis bi maanaam xaalis bi mu la koy tëggale bu defaree saafara si mu tuuti day jël xaalis bi di ko tàngal di ko def ci saafara si tuuti nag lay doon bu bëree fa lay yendu wala mu dëkk fa bu tàngalee xaalis bi def ko ci biir saafara si mu naan da ciy naan tuuti noonu la koy def ba saafara si ngiis maanaam dafay nàndal xaalis bi ci saafara si ba ko ci nàndalee ba mu naan ko ba mu ngiis mu tëgg loolu jaaro daa di def ci kër nga dugal ci këyit bi jaaro bi nag képp ku koy liggéey boo mënee boo wóoluwut tëgg ba xanaa mu nekk tëgg bu jub waaye boo ko wóoluwut wax dëgg yàlla téyel sa téere ba mu defar jaaro bi ba pare ba def nam ko defee ba pare nga dikk dugal taxaw sa kanam mu tëj ko bu la neexee nga tëj ko ak per bu la neexee nga tëj ko ak xaalis waaye daal boo mënee fexe ba ñu tëj ko hermétiquement ba nga xamante ni ndox du ci dugg moom moo gën kon lii lañ leen indiloon mu nekk loo xamante ni nag lu jara bàyyi xel la lu jara bàyyi xel la yàlla na ci yàlla def barke ci barke yonent bi yàlla na ci yàlla def ijaaba ci barke yonent bi yàlla na ci yàlla def karaama ci barke yonent bi yàlla na ci yàlla ubbi ay bunti wërsëg jaami yàlla ci barke yonent bi yàlla na ci yàlla defaree ay mbiri jaamam ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekk na lu wér lu doy waar waaye daal li ñu leen di wax rek mooy ku koy defit na nga xool ba dis ni yow ku ko war a takk nga ginnaaw nga nekk nag di jëflanteeg ay nasaraan wala nga nekk ci réewi nasaraan bi ci des mooy boo koy defee ko comme niñ la wax bu soobee yàlla di nga ci gis loo xamante ni xëy na ëpp na sax njort ci barke yenent bi barke gàmmu barke weer gàmmu barke bépp jaam bu jug rek ngir gàmmu ji ak sàkku ngërëmal yàlla bépp jaami yàlla asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatu.